Marine nationale,
pour pompier wa auto foré ba ci wazi mi sax ñoko mënoté ni and ak mom ba kër kër papa mala pour mu lewal ko xaas mu fay xana bobu yamba bu dëgg yamba bu ngand bi lay leer kër mala lan nek kër mala dawal lay xadal bax la ci yow yi ci pay ya da yo yabaté wër koor gi ñuy bëgg ni nelaw di def n'importe quoi tay la lay tawlo ba ji bëgg dé Je ne sais pas si tu as une explication.